Modou leer na man li tax mu tijji banque am bi dafa bañ a mboobi waaye dinaa fexe ba daaneel banque am bi ñuy ànd di mboobi xaaral rek Modou na nga def. waaw Ousseynou maa ngi fi. xam naa nag foog nga lebal ma ci banque bi xaalis. pour lan. dama bëgg dem hôpital xooli sama bëri ndax li ma ci yëg wóorutul ma wàcc ko noonu. lan moo la si dal. fan yi damaa seetlu ne bu ma gëmmee du ma gis. Ousseynou looy wax nii. wallaahi loolu la de. Ousseynou xaaral gis nga 10 000 yi dama koo garder woon pour fay si impôt mais comme que demee na nii jëlal nga fa faju si. waaw baax na incha allah. waaw Ousseynou nu bu Gumba kan mooy demati tool. déet waxee man itam bu ma gëmbee du ma gis Ousseynou kon man lay nax Ousseynou we Amadou. waaw man day artiste la rappeur damaa ñëwoon pour nga aal ma weccet ci banque bi pour ma financer sama son bi xaalis def si clip quoi. waaw loolu moom wax dëgg yàlla amul benn problème mën naa laa jàppale comme rek ni ma fi jàppale rapport yu bari parce que boo jëlee ku si mel ni gën maan xumaan maa ko jàppale ba tey mu agsi fii boo jëlee ku si mel ni Diib jaar na ci banque bi ku si mel ni Ngaaka jàpp naa ci carrière am lu bari bi ko fi waa Akhlou Brick classé fii naan ko yaa day digg Ndakaaru naaj wu tàng jër la ñëw fii di jooy wax ma ko si laa ko bindal son boobu mu leen doon tontu te naan leen maa day digg Ndakaaru parce que maay boroom Ndakaaru ki si mujj rek Ousseyn Bës yàggut ci rab bi mais fu nekk ñu ngi ko fay déglu fii la jaar mais nag man du ma jàppale koo xam ne nii amul talent kon nag bala ñuy wax ci côté boobu danga may sa benn son ma xool ndax banque bi dina la mën a financer wala déet. jël nga sama xol mais pas sama ngor ak sama dignité jaraloo ma lu bon sum la amee dem la mérité gandu yeewi bay te ñun ñëpp xam nañ fu ñuy mujj jéemee doole mooy bëre yaa may ngemb ma door pauvre jël xaalis soo ba joo yow fan nga ne war nga gën ci yi nga ne dëkk bi wow yaa nga ne ci lu la neex may wër liggéey ba mujjee doon samba boy boo yow yaarab lii waaw fan la nekk lii. YouTube Instagram Snapchat fépp Seigneur Mora ngay def rek def xaalis. wax dëgg yàlla li nga fi wax nii moom en tant que producteur amul lenn loo xam ne mën naa ko see balaamee neex na trop franchement par rapport nga jàmbaar nga am nga talent amoon naa yéene lebal la nag waaye nag gis naa ne bi ngay rab am na loo xam ne da nga koo fàtte loolu mooy tax banque bi du la mën a financer mooy nii naan nii te lii nii te itam lii ci rab la waroon ngay def ni xaalis woo fan nga nekk xaalis woo fan nga nekk loolu moo tax daal banque bi di la mën a financer waaw mën ngaa jóg dem ñeneen dañuy ñëw waaw baax na waaw góor rab bu dëgër bi laa soxla tikki rab bu nooy